أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين bokki jullit yi bokki groupe bi Yóbbalu Koor ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp fu ngeen mën di nekk di leen ziar ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam ne ci lañu nekk muy weeru koor di weeru ngëneel di weeru barke di weeru yërmande di weeru njéggal ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa ta'ala moom mi ñu may ñu fekke ko ci mbaaxam ak ci ngëneelam yàlla nañu may mottali ko jàmm ci kem noonu na mu ko bëgge ak na mu ko gërëme kon tey ji ñu ngi ci dimanche di 2 ci weeru mars nekk itam fan bu njëkk ci weeru koor kon suñu yóbbal li nga xam ne mooy yóbbal bu njëkk bëgg nañ ci waxtaane yenn ni ci ay tomb yoo xam ne ba tey ci koor gi lay aju tomb bu njëkk bi mooy lan mooy koor bi ci topp mooy woor weeru koor farata la bëgg nañ ko waxtaane ci yóbbal bi ñetteel bi mooy man at lañu farataal weeru koor ñeenteel bi mooy lan mooy atteb ku weddi ni weeru koor lu war la ci ponk lislaam la bokk wala bokk koo xam ne nangu na ni ci ponk yi la bokk waaye daal lànk bañ a woor kooku lan mooy ab atteem incha allah yooyu yëpp daañu ko tënk ci yóbbal bi incha allahu rabbi daañu wax ni nag jullit bi sàkku xam-xam farata la ci moom moo xam góor la moo xam jigéen la nee nañu nag liñ ci jublu mooy jullit bi lépp lu muy dugg rek moo xam ko sañuto jëf jenn jëf baa mu wax jenn wax te xamut lu ca diini atte kon nag lépp lu mu toll rek da caa war a xam attey diineem moo xam julli ga moo xam koor ga moo xam azaka ja moo xam aj makka moo xam jaay ak jënd moo xam sëy ak yeneen yi demee noonu ndegam ci koor lam toll nag moo tax ñu bëgg a waxtaane lu jëm ci koor ay atteem ay farataam ay sunnaam yiñ ci sopp ya koy yàq ak yu demee noonu insha allahu rabbi ñu kon ci tomb bu njëkk bi mooy lan mooy koor wala lan mooy woor bu dee ci làkku arab daañu wax as-sawm daañu wax as-siyaam as-sawm koor lay firi wala woor as-siyaam itam koor lay firi wala woor ñoom ñaar ñu bokk ñu ñuy firi as-sawm wala as-siyaam nag ñu firi koor wala woor lii maanaam ci làkku arab lay maanaam ci cosaan ci làkku arab moo di al imsaaku ani shay'i mutlaqan lépp loo xam ne bañ nga koo wax wala bañ nga koo def rek loolee as-sawm lañ koy tuddee ci arab maanaam bañ gën ko bañ a wax wala bañ gën ko bañ a def as-sawm lañ koy tuddee wala as-siyaam bokk na ci liy firndeel loolu koy jàng alquran suñu borom nettali ci waxi sayyidatuna Maryam inni nadartu lirrahmani sawman jooju firiwut koor gi nga xam waaye mooy noppi rek bañ a wax mooy samtan wa imsaakan anil kalaam dégg nga fa kullu man saama anir razaa'ili fa innahu yuftiru bil fadaa'ili képp koo xam ne woor na ci xeeti caay-caay yeeg jikko yu baaxut yi woor boobu mooy bàyyi ko rek buñ ko def kooku day gën a ndogee ci ngëneeli borom kon as-sawm wala as-siyaam loolu mooy maanaam ci lugatul arabiyya ci cosaan mooy bañ a def dara wala bañ a wax dara bu dee
as-sawm ci lislaam nag ci firim lislaam moo di al imsaaku an shahwatay al batni wal farji min tuluuci al fajri ila gurubi shamsi